salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum Sénégal gars yi maa ngi leen di siyaare maa ngi leen di bégee maa ngi leen di jox seen wàccuwaay di kontaan ci ñëpp Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg gars yi sama yaram dafa daw sama yaram dafa tooy sama xol dafa tooy démb ba tey sama yaram baa ngi raf-rafi ndax lan No Face couple Mabo bi gars yi démb sama yaram tooy na sama xol bi sedd na guy góor daal nii lay mel góor day jonge góor day bëgg jabaram à vie góor day fonk jabaram lëj-lëj nag munta ñàkk waaye lëj-lëj bu amee it lépp na doon ci sutura lépp na doon ci teraanga lépp na doon ci ngor waaye xam nga ni góor gii yaay na yeneen góor yi fi ne yépp jabar nag munoo nekk ak moom tey suba nga bañ ko wala nga nekk ak moom tey suba nga xalab ko déedéet jabar dañu koy muñal jabar dañu koy jàpp jabar dañu koy suturaal ak lu mënti xew bañ ak làmmiñ ñoo ànd chaque jour ñu laalante waaye teewut na rafet No Face série Mabo couple bii kontaan naa ci yéen ñaar ñëpp duma wax kenn bàyyi kenn waaye nag jëkkër ji toj na fi macha allah man nag kontaan naa barke Cheikhul Khadim kontaan naa ci yow trop yàlla na yàlla guddal sa fan ni nga suturaale sa jabar ji ni nga tooyalee xolu nit ñi ni nga waxee lu rafet ni nga defee lu rafet yàlla na la ko yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul fay balaa déwén yàlla nga gën a tàkk yàlla na la àdduna bi yëpp dégg yàlla nga dem fu sori tubaab yëpp ràññee leen ci barke Cheikhul Khadim man nag damay ñaanaat rek kilifa diine yi nga xam ni jàng nañu am nañu xam-xam ñu xool fan la ñu mën a jaaraat rek xool ba xam nan la ñu ko mën a organiser ndax yàlla soxorut lu mu bind rek am na lu mu ci defaat loo xam ni dina remplacer loolu ñu xool daal xaw ma daal waaw ba xam ñoom ñaar mën nañ leen a delloowaat ci anam yoo xam ne dinañu nekk ci siraatal mustaxima ba pare dinañu ànd ci dëgg ndax ñoom ñaar nag du couple bu war a naax saaye noonu ndax lii neex na ci xol loolu waaye waaw ñu ngi ñaan nag ñëpp dox ci jàmm ñu xool nan lañ ko mën a arranger waat ba ñu mën a nekkaat ñoom ñaar ndax loolooy dëgg bàyyante bi du yoon barkeb Cheikhul Khadim kontaan naa jaajëf